pour que sama vidéo bii nii nañ jël li président Ousmane Sonko waxoon te ba muy présenter livre solution la mu waxoon ci projet bi ci lu jëm ci caisse noire nañ ko teg Sénégalais yi dégg ko. salaamaaleykum patriote maa ngi seetaan li xew assemblée nationale nii ndeysaan maa ngi koy suivre nii mais da ngay gis ni dafa am ay jeunes yu ñëwoon pour seetaan si parce que lii c'est public dañ ko ubbi pour askan wi faire c'est pas fermé képp ku bëgg a dem seetaan mën nga dem seetaan loolu la loi bi wax. mais nag le président assemblée nationale mooy police c'est-à-dire moom mooy policier bi foofu mooy jël yenn décisions yi mais da ngay gis ni am na benn député waa APR bu ñu ñëwee li ñuy wax ñoom toujours. bu ñu commencé rek Ousmane Sonko la ñuy dale bu ñu commencé Ousmane Sonko la ñuy dale et j'espère que sama vidéo bi dina am député bu ko gis ci assemblée bi ba ngir yàlla waxi Ousmane Sonko ci lu dem ci fond politique na ko député ba teg ci téléphone teg ko ci micro bi sénégalais yëpp dégg comme ñoom dégguñu Ousmane Sonko xam la gën a neex mooy yow koo xam te ni daawoo ko suivre da nga ko bañ ba doo ko seetaan mënoo koo vaar man Macky Sall mënu ma ko vaar ndax du ma ko seetaan ñoom daawuñu seetaan Ousmane Sonko ay daggetu vidéo la ñuy seetaan bëgg ko taxaw naan nee na dafa xaraam nee na dafa def lii dama bëgg suñu député bi dañuy si am na ko suivre sama vidéo bi la Ousmane Sonko wax ci fond politique la mu wax ci caisse noire li mu wax ci fond secret nañ ko teg ci micro yi ñoom ñii comme bu dee daaw ñu déglu Ousmane Sonko ñu déglu Ousmane Sonko wax ñu déglu ko dama koy ñaan suñu député nañ ko teg ci micro yi ñu dégg ko mais président assemblée dafa évacuer salle bi mu ni nañ génn c'est lui mooy police bi ko beneen booy waxee beneen booy bi daf ni booy bi ne ci kaw daf bi député APR bi di wax yoo xam tegu ko fenn booy bi daf ni justice pour nos martyrs président assemblée bi nañ ko évacuer nañ dàq salle mais ak façon arrogance façon xol bu bon boo xam te ne doo sax comprendre te moo leen dara ci assemblée Farba Ngom da daan chargé ay car feesal dell assemblée nationale bu fees dell ñu yuuxu député opposition bi di yuuxu Ousmane Sonko di wax lu leen neex te dara mus cee fekk public boobu noonu dara Farba ay oto la daan indi chargé ko ñu fees dell ci kaw ñu jox leen ay añ jox leen paas bu dee lu am solo moo am ci dëkk bi ñu yuuxoo député opposition bi di def leen ne riir yi ngeen daan digg yëpp public bi daan nekk ci kaw la mais président assemblée mosu leen génnee comme ni mu def booy nii tey parce que en fait tey ñoom ñoo ne ci opposition gis nga lii booy li ñu def nii tey bu doon ñoom ñoo ne ci nguur gi booy yëpp dañ leen yóbbu téye leen mais situation yi moo changé booy taxaw nañ manifester wax leen naqari yuuxutu Ousmane Sonko génn dem parce que génne nañ leen salle bi mais Farba lii la daan def di indi ay nit booy sa soo démocrate te booy xel la ñuy waxee mais ñee dañ daan yuuxoo ñoom Ousmane Sonko te dara mosu leen cee fekk loolu moo xewgum assemblée ñoom ñu rejeté ko projet de loi bi jàll moo ci bokk yam sénégalais li ñuy réclamer mooy institution yooyu dañ ko dissoudre président dafa baax rek su ko neexoon def référendum de président Diomaye yàlla xam ne dafa bëgg rek jaar ci yoon ni ko yoon mayee respecté leen lépp nekk ci dialogue mu dissoudre ko ci njëkk ak teraanga mais su ko neexoon def référendum pour dissoudre au conseil dissoudre beneen bi dissoudre assemblée nationale bi te sénégalais dañ koy voté su boobaa mais nag rafetal moo tax mu jaar di won sénégalais nag ñii ñooy ñan maanaam dafa bëgg a won sénégalais vraiment ñan ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ba sénégalais teg seen bët xam ni ñii seen intérêt bopp moo leen tax a jóg réew mi soxalu leen te kenn benn problème lañ am ñoom seen àdduna mooy Ousmane Sonko. député bu APR bu ci jël parole bu commencé au lieu mu wax ci projet de loi bi au lieu mu wax ci xaalis bi xam dañ ko bëgg a yaxanal au lieu mu wax lu ñàkk fere ci Ousmane Sonko lay mujjee te j'espère que suñu député yi li ma leen di ñaan encore une fois. waxi président Ousmane Sonko ci lu jëm ci caisse noire na am ku ko ci jël teg ko ci micro assemblée nationale bi sénégalais gépp seetaan ko sénégalais yëpp déglu ko man de loolu laay ñaan suñu député bi de am na ko xam benn député pour que sama vidéo bii nii nañ jël li président Ousmane Sonko waxoon te ba muy présenter livre solution la mu waxoon ci projet bi ci lu jëm ci caisse noire nañ ko teg sénégalais yi dégg ko